jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias benn waxtu moo jot bismillah ci xibaar yi. gën na fës ci xibaar yi tey jii ci assemblée nationale session bi soxal coppite yi ñu war a indi jëm ci charte réew mi code de procédure pénale ak code électoral bi ubbi nañu ko tey waaye dellu ginnaaw am na ci article 87 bi war a jox président sañ-sañ ngir mu tas assemblée nationale bi dindi nañu ko ci assemblée nationale boobee député yi fare ci kujje gi dañoo bëggoon a jël kaddu ngir ñaawlu jàpp ko Birame Souleye Diop waaye dañ leen ko gàttal ci seen ku wàllu waa taxawu Sénégal nee ñu duñu voté coppite yooyu lee ci xibaar yi dañuy waxtaanee géej gi ak jéey yi ci am bu dul gone yi lap di bakkan yi nga xamante ne ñooy rot ci mbëkk mi xibaar yi bitim réew Georges Déthié Diop tàggat yaram Babacar Fall li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Fama John. ci kaddu gi ginnaaw bu ñu leen nuyoo Abdou Thiam moo nekk ci technique bi. mbokk yi assemblée nationale tey ji lañ doon amal seen session yu waxtaanee ñetti poñ yu am solo di war a indi ay coppite ci code de procédure pénale bi code électoral bi loole nag am na loo xamante ni bees na ci mooy article 87 bi nga xamante ni nee ñu bu mbiri anto day jox sañ-sañ président Macky Sall ngir mu tas assemblée nationale bi article boobee moom président retiré na texte bi xibaar bi le docteur Malick Diop bu coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko dëggal. session extraordinaire dafa bokk ci liggéeyu assemblée nationale. pencum ndaw réew mi dafa am agenda boo xam ne moom mooy wund yan article ak projet de loi ak proposition de loi au fur et à mesure la ñu fixé ci agenda bi ak non seulement bureau bi ak conférence des présidents ci loolu nag li loi bi wax dafa ne su fekkee ne njiitu réew mi président de la république dafa proposer que ñu étudier Assemblée nationale étudier ay texte de loi automatiquement donc loolu dafay nekk une priorité ci agenda bi maanaam texte de loi yooyu la ñuy njëkk a étudier sot ci teg yi nga xam ne ñu ngi ko doon étudier au fur et à mesure ci biir loolu tey session extraordinaire bi nag dañ ko doon ubbi bi ñu ko ubbee nag ñu def li ñu naan un certain nombre d'éléments yoo xam ne ay éléments de proposition la li ñu ciy wax rek mooy lépp ni muy doxee lépp ay waxtaan la lépp liggéey la ñun dañu am benn groupe boo xam ne mooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mooy groupe mouvance présidentielle ci biir groupe bi tamit dañu waxtaan ñun tamit ci waxtaan yooyu majorité ci ñun xalaat ne fi mu ne nii texte de loi yi ñu yónnee ak article yi ñu yónnee am na benn boo xam ne mooy maanaam 87 bi gis nañ que ne amul opportunité ñu étudier ko donc ci loolu comme président de la république tamit moom dafay déglu groupe parlementaire am gis ne que ne ci loolu jaratul ñu koy dugal ci agenda bi et naturellement donc ñu war ko retirer ci agenda bi loolu kese la am. docteur Malick Diop dañuy des ci assemblée nationale foofee ñi nga xamante ni ñu ni député yi bokk ci kujje gi te bokk ci coalition Yewwi Askan Wi dañoo bëggoon a jël kàddu gi ngir ñaawlu lu ñu teg loxo seenu ko président di Birame Souleye Diop waaye dañu leen ko aaye. ñoom nag nañu déposé nañ ab projet résolution ci table président assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci Mohamed Ayib Daffé mooy président commission de délégation ci micro Boubacar Dieng. procédure bi dañu violer le règlement intérieur, violer la constitution. Donc nous violer le règlement intérieur, nous violer la constitution. Le président Birame Souleye Diop a été arrêté le 11 juillet, mis sous mandat de dépôt 11 juillet 2023. Le règlement intérieur de la constitution mais dafa wax lu leer nañ suñu nekkul session député boo xam ne suñ ko waree jàpp wala ñu war ko tëj dafa war a fekk mu nekk flagrant délit mais ñëpp gis nañ ni Birame Souleye Diop lu mu def flagrant délit la moom nangu na ko ba baalu na acte mais malgré tout ñu jaay ko doole tëj ko mais lu gën a garaaw mooy nii dañ ko yóbbu information judiciaire instruction mooy maanaam tëj boo xam ne juge bi day jël tout le temps pour enquête te gis nañ ni amul benn loo xam ne lu ñu war a enquête parce que lu mu wax da ko wax en direct moom mu ñëwaat si baalu si ak donc flagrant délit la waroon dem te si condition flagrant délit rek nañ ko mënoon téye parce que règlement intérieur constitution loolu la wax député suñ koy téye député dafa am immunité parlementaire donc suñ koy jàpp dafa war a fekk mu nekk flagrant délit su dul flagrant délit dañu war a ñëw assemblée nationale autorisé.
Ayib Daffé kon ñi bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi daañu am ak ndaje taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon lay doon te siège bu PUR. ci xibaar yi ba tey El Malick Ndiaye yore kàddu parti bi di Pastef yóbbu nañ ko ca parquet moom nag dañ ko takkaloon bracelet électronique ci fàttali li ñu wax nag nee ñu ab enregistrement moo tax nag ñu teg ko loxo waaye lu ci mënti am dina gën a leer su ñu leen jotay xibaar ak bu ñu jokkoowee ki nga xamante ni moo di avocat am benn waxtu tegal na juróom-ñaari simili. RFM rajo askan wi. ñu waxtaanee leneen mooy lab yu bëri yi ci géej yi jamono ji nag seetlu nañu ko bokk na ci li nga xamante ni moo ko waral nee ñu privatisation plage yi ñi nga xamante ni ñoo di sangu nag dañuy dem kon ci plage yi nga xamante ni dañuy fay aay ku sangu loole nag di ay acteurs sociaux di ko ñaawlu yu ci mel ni Babacar Mbaye Ngaraaf di wax nag faaw ñu indi ci ay pexe ci ni mu gën a gaawee ñu ne ci Nafissatou Sila am ñu ne lii jéye bu mag la bu ñu sukkandikoo ci maître nageur yeeg sauveteur yi ndax lu ëpp juróom-ñaar fukki kaaw noyade daal di nañ koy wàññi ndoxteelu at bi ba négéni si Ibrahima Fall nekk seen jiit daal di ne liilee daa am lu bëri lu ko waral. cas de noyade yi dafay gën di bëri parce que dafa am ay facteurs yu koy favoriser. voilà bokk na ci plage yi nga xam te ne dañ ko tere te nit ñi di fa dem te amagul aussi dispositif sécuritaire mooy maanaam les maîtres nageurs. beneen bi ci topp aussi mooy nit ñi nga xam ne aussi dañuy dem ci plage te lu ñu laajte ndax plage yooyu am na sécurité wala déet te xale yi seetlu nañ ne vraiment plage yu ñuy oowee plage interdite yi donc foofu rek la ñuy dem léegi plage yu bëri yoo xam ne dañ ko doon woowee des plages autorisées à la baignade donc dañ ko privatiser léegi xale yi mënatuñ fa dem ils sont obligés ñuy dem ci grande côte bi kese daanaka sax moo fi des. Babacar Mbaye Ngaraaf di acteur social mbir mi daal di koy jaaxal rawatina tekkaaral yu autorité yi. waaw soo xoolee mbooloo mu bari mi nga xam ne ay xale ñoo ci ëpp lool macha allah. di teyle seen bakkan ci di sangu ci géej gi nga xam ni dafa dangereuse ba ñu aay ko fa sangu lu ci mel ni Malibu lu ci mel ni benn côté wax naa Nimzaat bi Gàddaay Yëmbal Nord Malika et autres sa yaram day daw sa xol tàng sa njàqare sës ci celaaral gi autorité yi celaaral. suñu acteurs sociaux yi ne fii ñu toll nii nag urgence dafa am te faw ñu def ay jéego nu mu gën a jàmpee. jot na tey ñu taxawal benn kuréel boo xam ni dana am kilifay état bi am kilifay politique yi kilifay diine kilifay aada yi am parents yi am même acteur de développement yi dana baax aussi état bi mën a déprivatiser li ñuy wax plage privatisée maanaam géej gi nga xam ni baax na nit mën na faa sangu état bi fexe ba teggi loxo ñi nga xam ne ñooy borom doole yi teg ci loxo ba góorgóorlu mënu faa dem. dañu war a wàcc sur le terrain ñu reclasser les plages parce que plage yi ñu oowee des plages interdites nit ñi di fa dem te di fa ñàkk seen bakkan aussi donc il faut que ñu encadre leen suñ ko defulee noyade dafay continuer am na lu ñu jotoo waxtaanee lu jëm ci 3e voie bi parce que fii plage bu mel ni plage BCEAO nga xam ne bokkoon na ci plage yi ñuy classé interdite mais en 2012 le ministre de l'intérieur boobu bu fi nekkoon maître Ousmane Ngom jàppoon na ne daal vraiment dañu war a encadrer plage bi ba ñu teg fa maître nageurs yi ak sapeur pompier yi état rek moo ci mën dara. ay at a ngi nii nag lii di cas de noyade yi duy wàññeeku donte sax ay jéego yu bëri dinañ ko ci def ku ci mel ni ville de Dakar waaye daal di xëddeem. jërëjëf Nafi ci géej gi la ñuy des ba léegi waxtaanee wàllu mbëkk mi Union européenne ak Tunisie daal di xàccim ab accord boo xamante ni mat na 1 milliard ci xaalisu Europe di koppar yoo xamante ni dañ ko fas yéene jagleel Tunisie ngir mu xeex bu baax li nga xamante ni moo di crise migratoire bi waaye ONG Horizon Sans Frontières ñaawlu na ko ndaxte nee na Europe dafay violer droit international. Anna Rocha. déggoo bi nga xam ne moom la Union européenne ak Tunisie xaatim démb dimanche daanaka bettul kenn waaye terewul nag ab scandale la ci gis-gisu njiital ONG Horizon Sans Frontières Boubacar Seye. La Tunisie moom est au bord de l'asphyxie donc tey président Kais Saied li mu doon wër à travers ces dérapages moom mooy defaraat son économie moo tax Horizon Sans Frontières di condamner li may mën a tuddee un système de marchandage entre un guichetier mooy la Tunisie et un douanier l'Union européenne. Frontex dafay chercher à régler la gestion de ces flux en dehors de tes frontières ñoom daal nañu def lu leen neex waaye pas ci biir frontière européenne gi daal nañ ñu sori ki ñu tànn nag pour mu jouer le gendarme de l'Europe mooy la Tunisie. activiste bi lee gis ne Europe dafa salfaañe droit international waaye itam convention de Genève bu 1951 bi ñu jagleel ak yelleefu réfugiés yi. tey ñëppay tukki. Le mode de gestion dañ ko bàyyeeg uniquement l'Europe
ñuy def lu leen neex parce que au niveau des pays africains tey amul répondant il y a pas une harmonisation parce que su amoon harmonisation Union européenne suy négocier l'Union africaine la waroon négocier mais comme chef d'État yi ñoom ñëpp malheureusement Europe daf leen xocc sur l'aide au développement mu nekk un instrument de politique internationale donc nii rek la mënoon demee. déggoo bi ñu xaatim diggante Union européenne ak Tunisie mu ngi amee ci jamono yi nga xam ne Tunisie mu ngi jànkonteel jafe-jafe mbëkk mi weeru février bi lee weesu njiital Tunisie Kais Saied daal di yëkkati ay kaddu yu negas ci kaw migrants yi depuis loolu nag ñu nemmeeku fitna waaye itam ay attaques racistes jëmale ci migrants subsahariens yi nekk ca Tunisie. jërëjëf Fana Rocha tey ji ci suba ca université Assane Seck bu Ziguinchor ay jàmmarloo ñoo fa am diggante étudiants ak way takk der yi étudiants yi li ñuy ñaawlu mooy yéex ci liggéey bi nga xamante ni moo soxal infrastructure universitaire ya ne ñu nag li ñu bëgg mooy chantier ba daal di jeex ci ni mu gën a gaawee ne ñu nag ñoom bis ni ki tey duñu dem jàngeeti dañuy fas yéene toog banque seeni loxo ci noonu ñu déglu ci Seydou Sow président interamical étudiant bu université Assane Seck bu Ziguinchor ak Lamine Ba. voilà di wax ni que tey boo gisee li tax ñu génn ci mbedd bi dañoo nekk di laajte li nga xamante ni moom mooy suñu fukki amphi ak ñaar lu ñu naan 12 amphi yoo xam bu ci nekk 150 places lay def donc loolu lañ bëgg ñu équiper ñu ko parce que bu ngeen xoolee ba mu baax université bi chantier yi depuis 2015 ñu ngi fi léegi chantier yi mënatuñoo tabax yëpp léegi par classe lañ jël léegi li nga xamante ne tabax nañ ko ba pare ba peinture ko ba def ci ay lampes def ci ay climatiseurs lépp mu manqué ay bancs kese loolu la ñu wax li nga xamante ni moom mooy suñu autorités yi moom moo xam muy ministre bi wala moom moo xam muy administration rectorale bi dañoo soxla suñu équipement li ñuy laajte suñu droit la ñun laajuñ leneen laajuñ dem def leneen laajuñ dara suñu droit la ñu laajte ay étudiants yu bëgg a jàng di laajte ay bancs pour seen classe yi pour jàng parce que mënoo orienté université boobu amoon na 7000 depuis 2018 ñu ngi nekk fii di jooy wàllum ñàkk banc ñu toog ba nga xamante ne nii ren di mu yokkalaan yu plus de 2500 étudiants te amul benn tabax bu fi nekk mbala amul benn salle de classe boo ci yokk loolu yaakaar naa yaa ngi sànq ñi nga xamante ne ñoom ñooy université ñoom ñooy étudiants yi nga xamante ne ñoom ñooy université Assane Seck bu Ziguinchor de surcroît tey boo xoolee biir Sénégal am na tey ay bâtiment yoo xamante ne tey tam université Amadou Mahtar Mbow bi rek doy na exemple tey jii nii nga tabax ab université ba mu yemb te alors que am na benn chantier boo xam ne ay bâtiment ñu ngi ci benn université lu ëpp tey jii presque fukki at depuis 2015 ba léegi nii lu ëpp juróom-ñetti at ñu bâtiment yaa ngi fii nii mënuñoo fexe mukk bañ livré ñu ko léegi dañoo sonn te waxtaan nañ négociation plus de vingtaine de rencontres def nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi mais ba léegi yaakaar naa ni que dégguñu ginnaaw nag Sénégal il faut nga yuuxu il faut tey ji nga def violence pour ñu mën laa tontu donc je pense que ni que lii bëgguñ fi woon yeggi wante yeggi nañ fi. collectif bi boot impacté yu train express régional te ëpp ñetti junni ci ay njaboot bàyyeeko commune Dalifort Pikine Thiaroye ak Tëngéej ñoom ñoo mer ba futtu ki ñu mere moo di président Macky Sall ni ki directeur bu APIX Sidi Abdoulaye Baldé li ñuy sàkk mooy seeni prime ba noppi nag ñu daal di defar ci nu mu gën a gaawee moo di seen terrain yi ñu leen jox ci Lac Rose nga xamante ni fukk ak ñeent ci ay hectares la Makodou Fall mooy président collectif bi ci micro Salamata Ousmane Diallo. di wax ni ñun kontaanuñu ci président de la république kontaanuñu ci DG APIX kontaanuñu ci autorités yi nga xam ne tey jii ñoo yor projet bi di ko doxal parce que depuis fort longtemps ñoom dañ ñoo dëkk te lu ñu dëkk defaguñ ci dara gisaguñ ci benn évolution te wax dëgg yàlla ñun la ñu war a ñoom ñëpp def nañ ko donc bu ñu demee ba instant bii tey jii suñu terrain yi ñun ñu dëkk nga xam ne dañ ko waroon joxe depuis octobre 2022 ba instant bii ñooy wax ne terrain yi bañ fa mujjee dem démb rek pareegul donc avancement yi demeewul noonu victime nañ ba pare ñu teg di préjudice bi ñu teg mooy toog war a yor sa kër ñi ñi nekk location sa njaboot tas say doom demeetul nu ñu demee état ñëw dajji sa kër jël ko ci projet bi nga xam ne da koy ndamoo mu dajji kër yi mënul fexe ba réparer loolu di jox ay nit ay logements sociaux di jox ay nit ay terrain en lieu et place que ñun ñu yoral ñu xaalis fay ñu suñu xaalis fay ñu suñuy kër fay ñu dara ba pare di ñu bëgg a rek loolu on ne va plus l'accepter dara avancé wul suñu dossier. Deuxièmement mooy gouverneur waxoon na ni dinañ def visite chantier bi pour ñu libérer les 14 hectares yi fële mais depuis ñu wax libération 14 hectares yu des mais ba léegi mënuñu ko libérer mais vraiment ñu ngi interpeller le DG de l'APIX le gouverneur de Dakar et le président de la République pour mu gaaw jox ñu suñu terrain nu mu gën a gaawee fay ñu suñu prime de vulnérabilité nu mu gën a gaawee suñu accompagnement social nu mu gën a gaawee. dañuy dem ca Kaffrine Senelec mi ngi doxi jéego ngir fexe ba askan wa fa daal di am courant ca na mu waree nee ñu nag foofee collectivité yak maire ya kontaan nañu ci mbir mi leen ndax ñàkkam courant de la nationale Ndeye Awa Bey. ci bileb CRD le maire yi ak représentant collectivité territoriale yi prox ndoll ngir ñaawlu bu baax ñàkkum courant bi nga xamante ni am na ci seeni ay communes. pour ñu renouveler réseau bi mais amuñu woon les moyens pour renouveler ko
bu ñu sukkandikoo ci chef département qualité sécurité ak environnement bu Senelec mbébétu bi le projet moo di rek daal di renforcer bu baax qualité service bi nga xamante ni Senelec mi ngi koy joxe waaye itam gën a yombal askan wi yeewoo ci ñetti département yu nekkee ci biir Kaffrine ngir ñu am courant. El Hadj Ndiogu Diop. programme accès universel bi nga xam ni Sénégal dafa bëgg a àgg en 2025 mooy firndeel ni Senelec mi ngi développé programme yu bëree bëri bokk ci programme bi nga xam ne moo ñu fi indi tey Weldi Lamot ñu doon expliquer population yi yan gox ñoo ci bokk. ñetti volet yi nga xamante ni bile liggéey war na ko am bu ñu sukkandikoo ci ki yor bile projet ci Senelec Mamadou Pouy. dañuy gas suul ko parce que périurbain dafa am dëkkuwaay ba pare souvent doo mën a ñëw def fi ay lignes aériennes moo tax léegi ay réseau souterrain lañ koy wax mooy câble souterrain yi moom la ñuy alimenter poste électrique te loolu dafay tax impact yi day wàññeeku bu baax a baax. li ni mel nekk ab yenneeku bu rëy ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di maire yi nekkee ci yile commune Ndari Loum. réseau Senelec bi mën naa wax ne dafa màggat ay poto lampe moo fa nekk courant bi aussi amul doole tey bu ñëwee ne dañuy changer le réseau. def ay poteau jël câble jaarale ko ci suuf pour plus de sécurité courant bi gën a am doole loolu ñun dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. bi le projet bi ñu ngi ko fas yéene door ci weeru décembre bi ñu jëm Ndeye Awa Bey Kaffrine rajo Futurs Médias. RFM bitim réew. xibaari bitim réew Georges Déthié Diop Georges maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fama Dione. dañ koy tàmbale ci Gambie tey jii la procès bu soxal ay médicaments yoo xamante ni baaxul woon ci gone yi di tàmbali. ñaar fukki ci ay njabootu gone yi nga xamante ne ñoo ñàkkoon seen i bakkan ci atub 2022 gannaaw bi ñu jëlee ab sirop yi nga xamante ne day faj sëqët ñoom daal dinañuy topp ñii di waa ministère de la santé bu Gambie naka noonu itam autorité gambienne de régulation du médicament njaboot yooyu nag ñoom dañoo porté wu partie civile joxoñ leen baaraamu tuuma ne defuñu la nga xamante ne moom moo nekkoon seen i wareef ci wàllum surveillance ñoom nag ñu yokk ci ne ñoom ci seen wàll bopp ministère de la santé ak autorité boobee ñoom daal dañoo sooxe ci lépp lu jëm ci wàllu jox leen ay garab ya nga xamante ne méngoo nag li wër gi yaram laaj njaboot yooyu nag di laaj lu toll ci $250,000 de dommages pour gone gu ci gone gu bépp gone gu décédé bépp gone gu ñàkk seen bakkan bépp gone gi ñàkk bakkanam procès bi nag di door altine gi waaye dañ koy suspendre fanweeri fan ngir ñi nga xamante ne ñoo di défense ba di préparer seen i tontu OMS nag ne lu ëpp juróom-ñaar fukki gone dañoo ñàkkoon seen i bakkan ci atub 2022 insuffisance rénale moo leen daboon ndax ay médicaments ya nga xamante ne jëloon nañ ko te laboratoire indien bi di Maiden Pharmaceutical moo ko produiroon ci ab communiqué nag ministère de la santé ministère de la santé ci ab communiqué atub ci weer juin gi ñu weesu dafa ne woon na jël na motukaay yëpp ab enquête sax ci wàllu woowee ubbi woon nañ ko waaye laboratoire bi di indien dafa weddi woon tuuma yooyu nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndodam. dañuy dem ca Cameroun ay bakkan yu bëri rot na ginnaaw ab cong bu fa am. ay nit ñu yor ay ngànnaay ñoo faat lu toll ci fukki nit gaañ lu toll ci ñaar ci ab carrefour wa nga xamante ne ña fay nekk dañoo bëri ca ville boobee annonce boobee nag gouverneur bu région ba moo ko xamle dénk ko waa Reuters ne ñu ngi wër ña nga xamante ne ñoo def lu ni mel mu yokk ci ne nag ay enquête ñu ngi wéy te daañu siiwal ab déclaration laata ngoon. cong googee nag mu ngi am démb ci ngoon ab témoin moom dénk waa Reuters na nit ñi ñëw ñe dañoo soloon ay tenue militaire egg si ca bërëb boobee nekkoon ci ñaari woto soox ay bal laataañoo daw. dañuy dem ca Centrafrique ay téeméeri soldat Wagner egsi nañu fa. Africa News moo ñu ko xamal ñu ne nag ñoom dañoo nar a ottu kaaraange référendum bi nga xamante ne moo fas yéene am fanweeri fan ci weeru juillet gi ñu nekk nii Koumba Sandiane Faye. beneen avion egsi Bangui ak ay instructeurs ngir travailler foofee ci République centrafricaine rotation bi di wéy ay téeméeri professionnels yoo xamante ne dañoo am expérience société Wagner boobee ñëw daal di dooleel équipe bi travailler foofee ci RCA noonu lañ ko xamle ca Telegram communauté des officiers pour la sécurité internationale di COSI moo ko xamle instructeurs russes yooyu nag dañu ñëw ngir wéyal liggéey bi daal di jàppale forces armées yi nekkee foofee ca Centrafrique naka noonu force de l'ordre yi ngir ñu mën a amal kaaraange ci dëkk boobee lépp nag ñeel référendum constitutionnel bañ fa nama amal 30 juillet bi xamle ab communiqué ci ab communiqué ba tey COSI daal di fësal ab photo boo xamante ne dañ fi wane lu mu néew fanweeri nit yu daal di masque yu sol ay tenue militaire taxaw nag mel ni ay soldats ci ab piste aéroport
aéroport États-Unis di xam ne ku si nag doon na ab société boo xamante ne groupe Wagner lay liggéeyal ci Centrafrique ki ko jiite doon ab doomu riche Alexandre Ivanov boo xamante ne réew Amérique daf ko teg ay sanctions weeru janvier ak léegi ci communiqué boobee ba tey aussi nga xamle instructeurs yi boobu ak léegi lu ëpp juróomi at bokk nañ ci ñi sàmm kaaraange gi foofee ci Centrafrique ndorteel weeru juillet bi ay xibaar di xamle ne lim bu am solo ci ay mercenaires Wagner daan nañ jógee Centrafrique information boobee nag nguur gi weddi na ko statut société paramilitaire privée boobee nag ak wéelub opération yi ba mu bëggoon a def ab congu ci Russie 23-24 weeru juin wante intervention yi muy amal ci bitim réew lu ci mel ni Syrie ak yeneen réew africain moo xam Soudan la Centrafrique wala Mali ba léegi nii ñu bëri jàppale teguñu ko ci yoon Bangui mu ngi xamal ne activité yi Wagner doon amal foofee boobu ak léegi dis ko wéyal. campagne wu référendum constitutionnel boobee Fama door na samedi gi ñu weesu. jërëjëf Georges. RFM Sport. dañuy ànd ak Babacar Fall ci xibaaru tàggat yaram Babacar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fama di nuyu ñëpp. dañ koy tàmbalee ak football ab club bu Fatick def lu rëy ñëw na ci Ligue 1 bi léegi. muy jamono Fatick ñaari ndam la am sax démb non seulement moo jël championnat Ligue 2 bu Sénégal waaye ci la amaale la koy may mu yéeg Ligue 1 di li musul am kon ni nga ko waxee loolu nag gannaaw ba mu dóoree démb Port Autonome bu Dakar 3-1. gannaaw itam jaloore kii seen entraîneur di Ibrahima René Diouf waxtaan naa ci subaak Soda Thiam. équipe jamono bu Fatick nag daal dinay nekk champion bu Ligue 2 loolee nag di guléet ci histoire am gannaaw ba ñu taxawalee équipe bi ba léegi ci atum 1986 ka nga xam ne nag moo jiite exploit bi yëpp nag mooy ka leen di tàggat di Ibrahima René Diouf. bi ñu tàmbalee aussi suñu président ñu koy wax Mamadou Ndour moom daf ñu jàppale bu baax a baax parce que liggéey bi tàmbale na depuis pour passé football boo bëggee am ndam da ngay laal sa poche te doo laal sa poche ndam da ngay laal sa poche bu baax yàlla dimbale ma ils l'ont compris dañu comprendre ko. ñu dem préparation Dakar nekk foofu ci plage Jamalaay foofu lañ daan nekk yenn saa yi 4 heures du matin. ñeent fukki at ak juróom-benn wala lu ko ëpp région bu Fatick di dellu si waat ci li nga xam ne moom moo di élite bi loolee nag la ko waral moom moo di constance ak solidarité bi nga xam ne moom la ñu jiitaloon ren ji. bi ñu jógee suñu match ak Kër Madior ñu Kër Madior gagné ñu 3-1 boobu des na ñeent match ci championnat bi nag ma ne xale yi nag ñu match nulé dañ naan aajee titre bi dañ naan aajee Ligue 1 xale yi nag ñu comprendre ko ñëw teg 4 victoires consécutives c'est 46 ans Fatick amul équipe Ligue 1 ku nekk danga ci jàpp parce que football du mbiru benn nit du mbiru ñaar nit waaye mbiru mbooloo la. entraîneur bi di Ibrahima René Diouf ci weeru août atum 2022 la daal di jël équipe bi moom dafa daal di bàyyi ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci moom di AGEL ak US Ouakam waaye heureusement pour club bu montorom bi di Moustapha Seck bi nga xamante ni moom it réussir na yéegal équipe am di US Ouakam. Moustapha du jàppee wu ma ko entraîneur mais dama ko jàppee fekk ko sama mag xam nga nit ki boo nekkee assemblée pendant 7 ans pour football léegi weesu na leen donc moom damay wax ne moom dafa nekk liggéeykat lu mu am ci football bi rek da ko mérité. jamono bu Fatick nekkoon na ci nawetaan lu toll ci fukki at daal di jël itam juróomi titre champion régional senior 2016 ci la club bu Fatick bi daal di yéeg ci Ligue 2 juróom-ñaari at gannaaw gi fas yéene dem ci Ligue 1 bi. ñu wax ni beneen équipe bi nga xam ne moo yéeg Ligue 1 mooy US Ouakam mi nga xam ni kon dellusiwaat na ci championnat Sénégal première division juróom-benn at gannaaw ba ñu ko wàccee gannaaw jéye ja amoon ci stade Demba Diop bu ngeen fàttalikoo final coupe de la ligue diggam ak stade de Mbour ak Bakary Thioratoon gannaaw tribune boo xam ni dafa amoon jafe-jafe am lu tërës nit ña loru ca. dañuy dem ci Europe waxtaanee mercato ba. Sadio Mané Al Nassr di équipe bu Arabie Saoudite boobu nga xam ni Cristiano Ronaldo fa la nekk ñoom ñoo ko bëgg a jënd bëgg nañ ko jëndee $20 milliards ci xaalisu CFA ba noppi bëgg koo fay salaire boo xam ni 50 milliards la ci diirub ñetti at ndax Sadio Mané dina leen wuy jëm déet moom mi nga xam ni moom mooy ki gën a fës ci équipe nationale football bu Sénégal dafa bëgg a toogaat Bayern waaye waa Bayern dañ ko bëgg a dàq ci waxin entraîneur bii di Thomas Tuchel wax na ci week-end bii gannaaw seen entraînement bu njëkk bi ñu def ba muy waxtaan ak taskatu xibaar yi nee na Sadio Mané dafa deful jaloore ci atam bu njëkk ci Bayern te mënuñ koo garantil place titulaire ci saison bi ñuy waaj a tàmbali. Tiendou Cissé mooy sunu consultant Bundesliga di championnat bu Allemagne jokkoon nañu ak moom foofa ca Munich ci suba.
situation Sadio Mané de fii au Bayern de Munich dafa xaw a compliqué tuuti. waaw mais aussi compliqué na aussi pour l'équipe du Bayern de Munich parce que contrat am dese na encore 2 ans. bon gars yi dañ ko bëgg a joxe nag pour mu dem beneen club parce que démb bi ma déggee entraîneur u Tuchel bon wax ju xaw a tàndi la doon wax ci moom waaw moom daal dafa mel ni fi mu nekk doyal na ci mais quand même Sadio moom am na contrat encore de 2 ans bu nga xam ne bon bëgg naa wane boppam wane ne vraiment c'est un grand joueur bon amoon na fi nag ay jafe-jafe parce que bon avant le mondial blessé woon na fi bon et puis frottement boobu nga xam ne amoon na ko ak Leroy Sané ba mu dóor ko ci vestiaire u Bayern de Munich yi bon mais nag man defe naa ne Sadio mën naa jouer dans n'importe quelle équipe en Europe parce que c'est un grand joueur bon yeneen joueur bu Bayern yi daaxuñ ko football bon suñ ko bàyyi mu jouer comme organisateur ak finisseur comme ni mu ko doon defee à Liverpool di leen di ci moom que ne kii c'est un très grand joueur. beneen attaquant Sénégal di Iliman Ndiaye mi ñu doon yaakaar ni dina dem Marseille boo sàggantul du dem ndax équipe bi muy football jamono di Sheffield United nga xam ni dafa yéeg ren ci Premier League bu Angleterre dafa mel ni baab nañ ko ba day waaj a toogaat foofa ndax ñi nga xam ne ñooy waa Sheffield ci xibaar yoo xam ni rajo bi nekk ca France ñoon ko RTL ci li mu wax nee na waa Sheffield dañ ni ko yow yaay koo xam ni boo toogee lépp lu jëm ci projet bu Sheffield jëm ci mën a def jaloore ci Premier League ci yow la ñuy sukkandiku ngir def loola loole la RTL xamle rajo boobu itam di xamle ni Iliman Ndiaye njabootam ñoom it dañoo bëgg mu toog ca Angleterre ca Sheffield ndax mën a am dal rawat na ci biir njabootam ndax moom xam nga da doon tudd fan yële loolu bokk na ci li tax waa ay mbokkam bëgg mu toog foofu ca Angleterre. waa Marseille yooyu nag fi mu toll nii ñu ngi waxtaan ak Aubameyang Pierre-Emerick Aubameyang di attaquant Gabon bi nga xam ni jamono ji joueur Chelsea la. Kylian Mbappé dana demam déet moom tàmbale na entraînement am tey ca Paris Saint-Germain moom capitaine équipe de France entraînement bu njëkk kon ci saison bu bees bi nga xam ni moom la Paris di waajal ci njiitalu seen entraîneur bu bees di Luis Enrique doomu Espagne club boobu di Paris Saint-Germain ndax dinañ yaakaar téye Mbappé ba léegi moom Mbappé ci boppam dafa wax ni daal li ñu mënoon a séentu ci moom mooy déwén bu contrat am jeexee mu yokkaat benn at toogaat Paris nee na du ko def loolu nag merloo dirigeant yu Paris Saint-Germain ay xibaar yu bawoo foofu ci France tey ci suba nee ñu tey ci altine ji ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jiite Paris président ba ak ñi muy liggéeyandool dinañ amal réunion ak ki nga xam ni mooy Kylian Mbappé. góolu Cameroun bi di André Onana di góolu ca Inter at yi ñu weesu boo sàggantul Manchester United lay dem normalement ci waxtu yu ñu jëm loola des na ko dëggal Lionel Messi moom équipe am bu bees bii di Inter Miami wane na ko démb ci cérémonie bu ñu amal bu mag bu yanj club américain boobu nga xam ni daan nay signé loo contrat itam keneen ku ñu naan Sergio Busquets nga xam ni dafa jóge ci FC Barcelone gannaaw ba contrat am jeexee. Babacar dañuy jeexalee xibaaru tàggat yaram mi wàllu basket. gannaaw démb ba Moustapha Gueye bi nga xam ne mooy sélectionneur équipe nationale basket bu jigéen ñu Sénégal siiwalee fukki gaynde ak ñaar yi nga xam ni tànn na leen ngir ñu war a dem ci afro basket bi war a am ca Kigali ci Rwanda li ko dalee 28 juillet gi ñuy séntu moom Moustapha Gueye tànnaale na Sierra Jenny Dilar di doomu Amérique boobu nga xam ni semaine bi weesu la am carte d'identité Sénégal ak passeport Sénégal am ñaar fukk ak juróom-ñaar di basket ci championnat bu Égypte kon moom tànn nañ ko bàyyi fii ku ci mel ni Lena Timéra di doomu Sénégal bu cosaanoo France mbaa doomu France bu cosaanoo Sénégal Mor Bassine Niang nga xam ni xam-xamam daa màcc ci wàllu basket tey liggéeyee ci sunu mbokk yooyu di waa journal Record am na nu mu jàngatee liste Moustapha Gueye boobu dénk na ko Soda Thiam. liste bi pour mun naan liste bu baax la liste bi baaxaay bi mooy dafa am polyvalence en plus ci coach bi da ci jouer bu baax boo xoolee ci poste 1 bi Fatou Dieng ak Sierra ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën na jouer 1 que mën na jouer 2 nga ñëw au niveau des arrières que Yacine ak Kouna Ndaw ñoo fa nekk non seulement mën nañu jouer 2 mais mën nañu jouer 3 ailières nga ñëw si ailières yi nga fekk fa soxna Fat Diasila Aya Traoré Fatou Pouy non seulement mën nañu jouer 2 mais mën nañu jouer 3 mën nañu jouer 4 donc nga ñëw poste 4 yi aussi pareil yaa ngi fay fekk ay ñoom Aram Nia ay ñoom Fatou Diagne ñu jouer 5 que Aïcha Ndour aussi donc ça veut dire que équipe bi am na complémentarité par rapport ak si choix yi pour man choix yu baax la choix yu judicieux la parce que aussi équipe bi am na lu mat 1 mois préparation
préparation durant cette préparation là joué nañu ay matchs amicaux donc coach bi xool na ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a adhérer par rapport à son projet de jeu ñu fàtte ne 19 joueuses la ñu woon ñu wàññi ba mu des 14 ñu liggéeyaat lu mat deux semaines muy soog a génn liste 12 am. Afro basketu jigéen ñi di Coupe d'Afrique basket ci jigéen ñi diggante 28 juillet la jàpp 6 août 2023 gi ñu nekk ca Kigali ci Rwanda Sénégal di dëkk bi ëpp li mu jël boobee Coupe d'Afrique ndax jël na ko fukki yoon ak benn mi ngi ci groupe C bi seq ko ak Mali ak Ouganda waa Ouganda yooyu moom la gaynde yu jigéen di njëkk a dajal samedi 29 juillet Fama Dione. jërëjëf Babacar Fall ci xibaaru tàggat yaram yi. Direction de la santé mère-enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndawi réew mi ca pencum ndawi réew mi ngir càmbar saatu réew mi député yi la ñu convoqué tey ji ci assemblée nationale ngir révision ci constitution bi Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne assemblée nationale mooy jano ak boppam convoqué nañu député yi ci session extraordinaire ngir projet de loi bi jëm ci modifier loi électorale bi code électoral bi la ca nekk bokk na ci éligibilité bu Karim Wade ak bu Khalifa Ababacar Sall bokk na ci indi ay joyandi ci parrainage bi naka noonu jox njiit réew mi sañ-sañu mu mën a tas assemblée nationale bi saa yu ko soobee Walf Quotidien bind ne député yu taxawu ak député yu wàllu ñoo ngay daas paaka bañ leen war a rende Doudou Wade ci yéenekaay bi muy wax ne modification yu ñuy fexe ci article 87 bi bu jàllee musiba mbaa ba kumba lay doon Thierno Alassane Sall bu République des valeurs feelu ko ci journal bi bay wax ne lépp pexe Macky Sall la ndax donte teg na ci suuf waxi troisième mandat waaye taxul mu génne ci am xelam mbiri pouvoir ci Le Quotidien moom Thierno Alassane Sall ma ngi fay waxit ne bu kenn xaar ci moom mu voté loi bi Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp di leeral ci journal La Tribune ne Macky Sall ay pexem mooy tas assemblée nationale bi ngir nguur gi des ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw élection présidentielle yi 2024 yi réew mi quotidien nañu assemblée nationale bi mu di 14e législature bi député ca nekk ñoo ngi dund seen waxtu yu mujj jamono ji journal lay fa ne ko moo taxit bari na ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci député yi ñu freiné Macky Sall gàntal ay pexem bañ a woote modification yi ñuy wax ci article 87 bu constitution bi bokk ci ñoom Doudou Wade Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall Vox Populi di laaj ndax projet de loi boobee jur coow dee su ko rocc retiré ko ndax réeroo gi ci am tàmbaliwul léegi ne ci jamono juñ doon def dialogue national bi ak déggoo amu ci woon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di maître Oumar Youm ne ñu ci l'Observateur retiré projet de loi bi ngir wéy di indi ak dal ci réew mi lu mën a nekk la teg na ci di xamle ne assemblée nationale bi kenn du ko tas président Macky Sall leeral na ko keroog ca kanamu député yu Benno Bokk Yaakaar yi waaye mën naa may opportunité président bi ñëw ëllëg mu mën a tas assemblée bi heure bu ko soobee ñi naan pexe Macky Sall mooy couple élection présidentielle ak élection législative yi l'Observateur nee nañu maître Oumar Youm nee na Macky Sall nee na du ko def ñu def demi tour dem ci journal Bës Bi Le Jour ngir wax ci candidat bi Macky Sall war a tànn ñeent ñi ñuy wax yéenekaay bi nee nañu Macky Sall envoyé na leen te Moustapha Niasse ngir mu auditionné leen secrétaire général bu AFP di Moustapha Niasse journal bi nee nañu auditionné na Amadou Ba déglu na Abdoulaye Daouda Diallo déglu na Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Diouf Sarr moo ci des te moom suba ci talaata ji ci la ko Moustapha Niasse war a déglu ci candidat yi ñuy wut ki war a wuutu Macky Sall le témoigne mi ngi ñuy wax ne Abdoulaye Daouda Diallo moo jekku gaañi bu doon course la ñu ne moom président conseil économique social ak environnemental mooy fas bi gën ngir majorité présidentielle bi ci wootee njiitu réew mi journal Le Mandat nañu honorable député Abdou Mbow bi muy wax ni mu jàpp ne candidat bi Macky Sall di tànn noone la war a mel ba mu ci joxe xalaatam bu nuppi teg na ci ne qualité yooyu yëpp ci kenn rek la gis ne daje nañu ci moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo lango candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi mu ngi gën di yaatu ndax journal L'As xëy na di ñu xibaar ne am nañu jàpp ci réew mi ni kii di Mansour Faye kenn gënu koo yey ci doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñi gisee nu ni mel la Sénégal nee nañu bokk na ci ay responsable APR yu fare ca Kaolack ca Kaffrine ca Koungheul ak ca Malem Hodar ñoo ngi leeral ci biir yéenekaay bi di L'As fa ñu jógi ba tax ñu jàpp ne ministre transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye moo war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi direct news nee nañu ci dolli Moustapha Diop ndax moom it ma ngay lijjanti boppam bil yéenekaay bi àjjuma ji wees rek journal bi nee nañu ma nga woon ca Touba ak ca Tivaouane doon fa sàkku ji ñaan ministère microfinance gi mu jiite woon ak financement yi mu doon joxe ci biir réew mi direct news mi ngi ñuy wax ne bokk na ci li ko may doole rax ci dollit ku am base politique la ca Louga ñu dem te ngéej ànd ak l'Observateur xooli ji fa ay njaboot yuy dund autis jamono ji liggéey gi jël ci bakkan ci immigration clandestine ngi di mbëkk mi l'Observateur nee nañu gox bii di Thiawlène nekk ci Rufisque li mu ci ñàkk ci doom bari nañu. Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. gis-gis. jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis ñu fas yéene waxtaanee tey ji section extraordinaire ba tàmbali ci assemblée nationale ak xibaar bi ci mujjee ci bu mu jokkoo bi mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D ñu ngi lay nuyu. maa lay nuyu Binta.
alors ñu ànd ci beneen wàll gi ak Mamadou Bodian docteur Mamadou Bodian politiste et chercheur à l'IFAN docteur ñu ngi lay nuyu. Binta ñu ngi lay nuyu di la sant. Fama moo nekk ci antenne bi yéen ñaar ñëpp kon ñu tàmbali ak Moundiaye Cissé gis nañ information bi ci mujj mooy article 87 bi alors retiré nañ ko tout simplement nan ngay commentaire nan nga gisee retrait boobu nga xamante ni am na ci article boobu. oui man jàpp naa ne dañ ko war woon xalaat sax ba koy retiré. waaye mën nañ na ndokk buñ ko retiré. xam nga constitution du morceau fobere kaay boo xamante ne. dañ ciy jël lu leen neex def ci et je pense que li signal la presso président Macky Sall président bi nga xamante ne mooy ñëw xam ne sénégalais yi nekk suñu sénégalais yoo xamante ne lu ñu leen tegal ñu nangu ko même bu ko député yi waree nangu tey jii sax waroon nañ bu ñu koy xalaat sénégalais yi bañ ci war am jàqare jàpp ne député yi waruñu ko mun nangu bu fekkee ne ay député yu askan wi lañu et non ay député wu coalition wala parti parce que lan mooy ndey ñu mën a jox doole président dolli ko ci doole bi mu amoon déjà ñëpp a ngi wax doole président ni mu rëyee nga bëgg ko dolli beneen doole boo xamante ne da koy permettre mu mën a dissoudre assemblée xam nga li ñu teg ne moo tax ñu bëgg ko def teguwul parce que wax ne pour que président bii di ñëw bu ñëwee mën a eh bien am nekk à l'aise ci juróomi weer yi mais juróomi weer dafay dara lu tax ñuy laal constitution wala wax ne dañuy rationaliser calendrier électoral maanaam yàqanal dañuy organiser ay élection ci at ma ci réew mi mais boo ko dissoudre septembre ak nga dissoudre ko booy soog a ñëw mais yàqanaloo benn élection au contraire dañuy gën a permettre eh bien muy am ay élection yu bëri parce que bu dul def nga verrou boobu ça veut dire que président bi fi nekk at mu nekk bu ko neexee assemblée ba bu ko fa ñu fa nekk def lu ko neex mu dissoudre dafa war a am équilibre entre les pouvoirs ba nga xamante ne lu président saa yu ko neexee rek def lu ko neex ci assemblée ndax assemblée institution la comme moom ni mu nekkee institution boo xool ñi nekk assemblée ñu fal la comme moom ni ñu ko falee liberté nag boo gis dafa laaj ñu ñàkk ko encadré ko même bu fekkee liberté président la bu ñu nee président am na droit daaneel assemblée mais dañ koy ñàkk ne mënu ko daaneel waaye tant que lii ak lii ak lii ensuite mënu ko daaneel tant que amul ñaari at d'existence loolu amuloon suñu constitution Ablaye Wade moo ko ci dugal ci référendum bu 2001 bi mais loolu bu ñu ko dindi woon tey vraiment dellu ginnaaw mënu koo weesu. Assemblée nationale nag comme ni ma ko waxee du conseil économique social et environnemental bi nga xamante ñi fa nekk dañ leen fa nommé Assemblée nationale du haut conseil des collectivités territoriales yi nga xam ne ñi fa nekk ñi ci bëri leen nommé te askan bi tegu leen fa ñooñu Assemblée nationale askan bi ko fa teg donc mënuñu ko laal nu mu waree nu mu leen neexee donc ce serait un recul démocratique alors que waxtaanee wuñ ko ci dialogue bi bi ñu ko fa tegee waa majorité bi ñu ko indee ne pour président bii di ñëwul mais dañu ne amuñu jotul waxtaanee ko bi dialogue bi jeexee ba ñu déposé rapport yi ci président de la République la ñu créé benn arrêté ministériel benn commission mais mooy comité de suivi dialogue bi dugal ci juróom-benni poñ muy bii ci la bopp audit du fichier bulletin unique et bien cumul des postes ak accès médias détails par l'opposition boole ci modification 87 ñun suñu position mooy kenn waru ko woon xalaat sax ba koy dindi waaye ndëgëm xalaat nañ ko dindi ko ndokk dama ne fii ñax ñuy jëm ci Macky Sall di fi jógee Macky Sall waru poser benn acte buy tilimal liggéeyam ñëpp mu wax ne bilan matériel am baax na waaye bilan immatériel am moo des mu defoon jéego 3 juillet ne dootul bokk mu lu ñëpp rafetlu jéego bépp mu war a defaat dafa war a nekk jéego buy taaral suñu démocratie waaye warul nekk jéego buy delloo ginnaaw suñu démocratie. alors ma ñëw ci yow docteur Mamadou Bodian Moundiaye Cissé junj na ko léegi ci dialogue bi bokk na ci argument yi président tegoon ni dafa bëggoon ki nga xamante ne moo ngi koy wuutu su ñëwee du am blocage loolu mi ngi def allusion par rapport ak configuration bi ni assemblée bi mel léegi bu fekkente ni c'est une loi controversée ba tax mu dindi ko nan la ñuy def ba ki nga xamante ne moo koy wuutu tamit blocage yi nga xam ne moom lay xalaat ñu bañ ko sonal. waaw xam nga loolu président mënu ko décider
moom dem na ba jël décision bu sage ba ñëpp di ko rafetlu ne du bokk ci jongante 2024 bi mu nekk loo xamante ne àdduna bi yëpp yëkkat nañ ci ay kaddu ba ci homme politique yu gën a màgg yu gën a ràññeeku ci àdduna bi yaakaar naa ne loolu sas la ci Sénégal mais mu nekk aussi loo xamante ne dañ ko war a préserver doyen Moune Ndiaye wax na lu am solo mooy démocratie li tax mu dox mooy bépp décision bu ñuy jël rawatina lii nga xamante ne moom moo mën a préserver stabilité pays bi mu nekk ay mbir yoo xamante dañu koy retenir sur la base d'un consensus mais ñu fexe it ba institution yu ngànk réew mi ñu mën a fonctionner ci anam boo xamante ne kenn ku ne cër bi ñu la jagleel nga mën ko doxal ci anam yu gën a rafet loolu mooy dalal xelu nit ñi président de la république dañ ko fal ci suffrage universel mais ñii nga xamante ne ñoo nekk ci parlement bi aussi dañu leen a fal ci suffrage universel mu am cër bu ñu leen jagleel te constitution bi may leen ko ma jàpp ni interférence su exécutif ci législatif lu muy def mooy lan jur sikki sàkk ci ñii nga xamante ne ñoom la askan bi tànn teg leen ci bërëb boobu ma jàpp ni décision retiré loi bi ni ko waruñu ko woon a xalaat sax loi bi ndaxte constitution mënul wax ni président de la république amul sañ-sañ ci ñaari at yi nga xamante ne ci la ñu samp assemblée nationale mu daal di ko dissoudre mu bëgg a dugal réforme boo xamante ne sañ-sañ boobu da koy génnee nga xam ne moom mën na dissoudre assemblée nationale saa su ko bëggee te loolu nar a dugal réew mi ci cycle élection yu dul jeex ñu jàpp ni institution yi il faut ñu stabiliser ko et que tey Sénégal def na un pas de géant comme ni ko tubaab yi di wax li des mooy nan la ñuy fexee ba ñu consolider les acquis démocratiques ba nga xam ne Sénégal day nekk un modèle de démocratie à travers le monde donc ma jàpp ni loolu baax na mu retirer justement cette disposition là mais am na lu des loo xamante ne waxtaanee nañ ko ci assise nationale mooy nan la ñuy fexee ba permettre ñu organiser ay élections yu inclusive ba nga xam ne képp ku bëgg a bokk nga mën a bokk ndaxte noonu la ñuy garantir aussi le pluralisme waaye jox citoyens yi possibilité wu tànn ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ni mën nañu wékk seen yaakaar ci ñoom muy Karim muy Khalifa Sall mais aussi muy Ousmane Sonko ma jàpp ni concession yooyu moom mooy tax ñu gën a approfondir suñu démocratie gën a jox citoyens yi sañ-sañu mën a tànn ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu wóoru gëm leen te noonu la ñuy garantir aussi la stabilité du pays. ñuy ñaax président de la république mu dem ci mu aw ci yoon woowu ndaxte tàmbali na climat social bi ak politique bi apaisé na dañu war a dem vers le renforcement des institutions renforcer consensus bi ndaxte loolu ndamu Sénégal la. Alors Moundiaye Cissé est-ce que yaa ngi ci même logique docteur Mamadou Bodian et que élection yi inclusive la ñu war a organiser ñëpp bokk. Ousmane Sonko compris maa ngi d'accord ak moom docteur Mamadou Mbodj parce que loolu mooy yoon mais élection yi inclusive bu ñu koy wax mooy élection yi aussi ñi remplir critères yu bokk c'est-à-dire que bu ñuy wax élection inclusive mooy képp ku remplir critères yi war a mën a bokk parce que aussi pëccëxoo bi nar a commencé am ci candidature aussi loolu man mu ngi may commencé tiital sama xel li fi wax 7 mois moo des ci élection yi on est à 47 candidatures maanaam ñeent fukk ak juróom ñaari candidature kum jug ne candidat la ko jug ne candidat la mais loolu tamit du mooy démocratie élection présidentielle donc critère dafa war a mën a am ba nga xamante ne candidats yi dañuy nekk ay candidature sérieuse alors bu fekkee ne nag bu ñuy wax élection inclusive mooy candidature sérieuse yi bokk oui man loolu la ñuy militer comme bu ñuy wax candidature sérieuse mën nañu wax Ousmane Sonko candidature sérieuse la Khalifa Sall Karim Wade et cetera ak ñi nga xamante ne am na wane nañ seen i preuve n'est-ce pas que am nañu jaar-jaar wala yooyu loolu mooy pour man élection inclusive parce que tey jii je crois que Karim ak Khalifa seen problème ci affaire bokk parce que ni ñu leen génne woon ci élection yi du dëgg du yoon jaadu woon moo taxoon seen bokk mu nekkoon problème Ousmane Sonko kenn mënagul xam ndax dina bokk wala du bokk yàlla rek mën a waxagum fu mu toll ndax dina bokk wala du bokk parce que bu ñu fàttali Ousmane Sonko ba jamono ñuy wax ni mën naa ne gën a bokk sax la gën a jege que bañ a bokk parce que booy xool liñ ko téye ci état en état de contumace loolu lu mën a dañ suba la bu demoon constitué prisonnier mu dañ donc boobaa état bi du ko mën tere mu bokk bu ko état jàppee téye ko aussi
liñ ko jàppee en état de contumace dafay dañ loolu du ko mën a tere mu bokk donc pour dire que beneen point bi nga xam ne mooy affaire Mame Mbaye Niang foofu moom def na pourvoi en cassation foofu ñàkk gu fa droit am aussi donc instant yi jàpp naa ne war nañ dem dans le sens que ñëpp bokk ñi remplir critères yi te am ay jaar-jaar am nekk des candidatures sérieuses pas les candidatures fantaisies pour que Sénégalais yi pour une fois nga xam ne duñu folli dañuy fal ñu mën a tànn bu baax année yi ñu passé yëpp bu ñuy dem élection dañ daan folli maanaam kii la fi jógee yàlla baax na bi nga xamante ne kii diriger réew mi tey xam nañ ne du bokk ñiy bokk ñëpp ci ñu xam ne musuñu diriger réew mi la donc foo war a nekk ñoo xamante ne dañu am jaar-jaar ñu mën a may Sénégalais yi ñu mën a xool nit ñi sur la base de programme moo tax lépp li nga xamante ne day polluer atmosphère bi lépp li nga mën a xamante ne wax la yoo xamante ne waxu kacaaw la comme modification article 87 lépp lu jëm ci les règles du jeu électoral dañ ko war a dépasser ba nga xam ne débat yi ñuy am après day nekk débat yu porté sur affaire programme képp kuy candidat wax lii laa teg ci table bi lii laay indi pour ngir xale yi am liggéey lii laay indi ngir guerre dootu fi amati lii laay indi ngir injustice du fi amati lii laay indi pour suñu justice nekk justice bu tëddee day ji seex lii laay indi ngir njàng mi dox lii laay loolu moom la ñu soxla ci li nga xamante ne yàlla may nañu chance nga xam ne duñu folli ren dañuy fal te ñi ñuy fal ñëw ak ay projet de société projet yoo xamante ne day jël Sénégal yóbbu ko ci kanam président Macky Sall nag li ko defee ci nguur gi mooy mu def loo xamante ne nii day gën a taaral jaar-jaaram ci Sénégal ci wàllum démocratie ci wàllum état de droit ci wàllum justice loolu la ñuy xaar ci di def ci président Macky Sall ci nguuram jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax Moundiaye Cissé di président bu ONG 3D dañuy jeexale ak docteur Mamadou Bodian docteur donte ni article bu loi bi retiré nañ ko mais am na déjà benn taxawaay boo xamante ni taxawu Sénégal am nañ ko dañoo waxoon ne ñoom duñu ko voté alors bu rombee mbiru article boobu nan nga gisee taxawaay taxawu ñu ne ñoom bokkuñu ci deal politique te beneen boor bi dañ leen doon jiñ justement que dañoo nekk di deal ak Macky Sall. waaw man dama jàpp ni seen taxawaay boobu taxawaay bu ñu war a am la ndaxte day gën a setal seen i der ci baaramu tuuma yi nga xamante ne ñu ngi leen ko doon juñ joxoñ fan yee passé ne leen participer ñu ci dialogue bi bo trahir nañu et cetera ma jàpp ni loolu day signaler ni ñoom am na taxawaay boo xamante ne incarné wuñu ko mais ma jàpp ni aussi réponse la ci lii nga xamante ne moom la nguur gi bëggoon a doxal ndaxte xam nañ ni amuñu majorité absolue au niveau de l'Assemblée nationale et que question bi mën na diviser mais le fait que ñu jël ay réformes yu bëri ëmb ko jëbbal ko Assemblée nationale day daal di xaajale nit ñi ndaxte day mel ni da ngay chantage yu nit ñi loolu la ñu yàgg di gis nga jël article 87 bi bëgg ko modifier nga dugalaale ci lii nga xamante ne moom mooy permettre ñii nga xamante ne perdre nañu seen droit civique et politique mën a participer mais nga wàññiwaale lim bii nga xamante ne moom la ñu sasoon parti politique bu bëgg a bokk ci jongante bi mooy ñu yóbbu ko de 0,8 entre 0,8 et 1% ba 0,6 et 0,8%. donc loolu yëpp mu nekk un package mais bu taxaw tombé ci piège bi ne waaw ñun dañu bëgg a bokk coûte que coûte quitte à ce que même ñu dugg ci benn négociation compromis ci article 87 bi yaakaar naa ni day gën a yàq seeni der rawatina ci contexte bi nga xamante ne sénégalais yi gis nañ ni wala dañoo jàpp ni ñoom ils sont en connivence avec Macky Sall donc ma jàpp ni lu muy wone rek mooy effectivement mën nañu dem vers des lendemains yu gën a serein ci géopolitique bi mais ñu bañ a instrumentaliser les institutions pour mën a avancer seen agenda politique du parti au pouvoir. jërëjëf docteur Mamadou Bodian ñu ngi lay jaajëfal nga nekk chercheur à l'IFAN nekk politiste ginnaaw bi benn waxtu tegee juróom fukki simili mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi ci kàddu gi Fama Dione Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi ci digital bi Yacine Pouy réalisation Awa Mbaye production Alioune Ba mbokk yi jërë ngeen jëf yéen doog jàmm.